رضيت بالله ربا. gëstu bis bi ci biir seen émission yóbbalu jullit ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sallam nabiyyan wa rasula. 98.4 foofu rek la gaañi. Touba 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 li sax bi xat kaana mu'tasima. ba tey bokk na ci dénkaan yi ku tedd ki di borom Touba Njaareem waxi sëriñ bi ci ñi ñuy tudde ay mbokkam maxanaa ñi sant Mbàkke te di mbokkam wala ñi sant Buso te di mbokkam ñi sant Ñang te di mbokkam wala ñi sant yeneen sant te di mbokki ku tedd ki di borom Touba Njaareem ci mbokkuk ndey wala ci baay ci mbokkuk deret wala ci mbokkuk askan. Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang mas naa wax ak ku tedd ki di borom Touba Njaareem ne ko Mbàkke dama bëgg a waxtaan ak yow. Sëriñ Touba ne ko waaw kay. Sëriñ Ahmadou Fadiama Ñang ne ko yii ma lay bëgg a wax na nga ko déglu te it na nga ko def. Sëriñ bi ne ko Muhammad yooyu yu mu doon. mu ne ko Mbàkke nii nga ñu def ñun sa mbokk yi yow rek la neex ak ñun ñi ngi ko def te weesu nga ci suñu borom subhaanahu wa taala def lu ñuy dindi. Sëriñ bi ne ko loolu yi nga wax dégg naa ko noonu yi nga ko waxee fekkoon na ma sax ma fàggu ko waaye dinaa ko gën a jàppaat. mu ne ko Mbàkke nag bu loolu lépp jàllee dañoo jaaxle lool it. Sëriñ Tuubaa ne ko Ahmadou Fadiama Ñang lu leen jaaxal. mu ne ko Mbàkke ñun bu ñu déggee ñu naan amoo mbokk te amuñu kudul yow te mënuñoo judduwaat dañuy jaaxle lool. dëgg la sax nag ñun taalibe gi rek lañu jàpp suñu diggante ak yow ngay suñu sëriñ ñuy say taalibe waaye nag nu ñuy def. Sëriñ bi ne ko Ahmadou Fadiama Ñang mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñooñii di wax naan aw may mbokk ak ku mën a doon ñooñii la bokkalul dara néew ma aw may mbokk bu ma ko kenn waxati nag na mujj tey ci jamono ji ma fi nekk na mujj itam sama ginnaaw bu kenn taxaw ci àddina di wax naan aw may mbokk ku ko wax na nga yëg ne yow mi koy wax laa bokkalul dara waaye nag daa toll ne mbokk moo dégg ne saa mbokk ak lu ma jege-jege seetal la mbaaxle rek laa bokk ak moom ka bon bokkuma ak moom dara lu ma jege-jege donte mu ngi ci sama buntu bi dal di jóg taxaw moom ko tedd ki di borom Touba Njaareem joxañ baaraam ba dal ni na mbujj tey nag bu ma mas a déggati ci àddina kenn ko taxaw naan aw may mbokk dal di tàng lool wëlbatiku dugg ca biir tëju. man nag ma dégg ci na iñaan ak siis rek mooy waral nit ku taxaw naan Serigne Touba amuli mbokk ndax bu dee dara jëy Serigne Touba ji ngay bañ a bokk ak kenn Serigne Touba yaatu na géej la déggal lii waykat bi waxoon huwal bahru lesi man xaasa fihi hawa wallahi maasa min hadaya. Serigne Touba géejug njub la goo xam ne amuluk tefes ku ci xuus ku nekk loo bëgg ci njub danga ko am. waaye yow mii naan Serigne Touba amul mbokk xanaa dangaa déggul li naar bi waxoon ne lakin lahu hasanatun kunna law xasimat yawmal jawa bayna ahlil kufri mahtaraxu. nee na ko tedd ki di borom Touba Njaareem dara jaam ak li mu def ci lu baax buñ ko séddale woon yéefar bu nekk dana ci am lu ko fegal sa war a ëllëg te du jeex. ndekam yéefar yi rek ñoo mën a am lu leen fegal sa war a ëllëg ci li Serigne Touba def ci lu baax rawatina ay mbokkam rawatina ay taalibeem. ba tey bokk na ci dénkaan yi ko tedd ki di borom Touba Njaareem bàyyi Cheikh Saliou Mbacke borom jurul waxee Serigne Touba ci ab yéefar alxuraan nee na wal kaafiroona huma saalimuna. ko tedd ki di borom Touba Njaareem mas naa am ay tubaab yi ñëw ci moom di wax ju rafet lool te jub bañ demee ko tedd ki di borom Touba Njaareem laaj ña fa nekkoon nu ngeen gisee ñii ak seen wax ji ñu doon wax ñu ne ko ni ñuy waxee di daa mel ni ñooñu gën a nekk ay taalibe ñooñu la gën a gëm. ko tedd ki di borom Touba Njaareem daan ne walan tarda hankal yahuda wala nasara hatta tattabiha millatahum moo leen weddi. day def ne seen seytaani soosu ànd ak ñoom bu ñu jëmsee ci man dadul ñemee agsi fi man da leen di xaar ci bitti ci buntu ba ngir ragala agsi ci man su ko defee nag suñu agsee noonu rek lañuy mën a waxe fii ci sama kanam waaye saa suñ génnee nag dañuy delluwaat ca lañ nekkoon lañ cey dégg rek mooy dooley seytaane ak taxawaayu seytaane ci doomu aadama fan la ko mën a yóbbu. ba tey bokk na ci dénkaane ku tedd ki di borom Touba Njaareem bàyyi Cheikh Saliou Mbacke borom jurul waxi Serigne Touba ci waxi wolof. Cheikh Moussa Ka nee na way yim njëkk a way ku tedd ki di borom Touba Njaareem ca Jolof ba mu ko andalee ku tedd ki di borom Touba Njaareem Serigne bi ne ko Moussa Ka mu ne ko Balla Aïssa mu ne ko ndax dafa am loo defoon. Serigne Moussa Ka ne ko waaw Balla Aïssa am na lu ma defoon de mu ne ko nettalil. Cheikh Moussa Ka nee na bi ma ko nettalee ba noppi Serigne bi ne ko Moussa mu ne ko Mbacke mu ne ko jub na lool waaye Moussa bu ëllëgee dama bëgg boo ma deetee way nga way ma ci wolof ndax man wolof laa te wolof laa namp. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma ko dee way ci arab bëgg ay mbokkam xam li ma ko wax laa ci jublu man nag way ma ci lii ma namp ma doon ko saay mbokk doon ko. ba tey bokk na ci dénkaane ku tedd ki di borom Touba Njaareem Serigne Touba mas naa am kees goo xam ne da ci daan def suuf di ci tomb di ci jàngale ay waxi wolof moo tax daan na wax naan dégg leen ma wax leen ko ci wolof wolof ci la te ci wolof lañu koy xame. ba tey bokk na ci dénkaane ku tedd ki di borom Touba Njaareem bàyyi Cheikh Saliou Mbacke borom jurul ay melokaanam. ku tedd ki di borom Touba Njaareem nee na loolu ñuy wax kàttan ak suñu borom subhaanahu wa taala akuk nammeelam sëriñ si dañu koy jàng man nag dama koo mos. daal di cay teg ne gàmmu gii ma njëkk a gàmmoo ci sama dëkk bu tedd bale di Touba Mbacke nga xam ne nit ñi xëccoo nañu sama der ba xotti ko ngir bëgg ma ak di barkeelu ci man xàmmeewu ma ko gàmmu ga ma njëkk a gàmmoo ca géej ga nga xam ne ginaar gi ma doon bëgg a joxe dem naa ba bës
bët set gisuma ku ma ko lekkal ndax ab jullit amu fa lee wéttaliwu ma woon lii itam wéttalu ma ndax suñu borom subhaanahu wa taala rek lay wéttali ko te fi laa ko bàyyi woon fa laa ko fekkit mas naa am kilifa ak naar gu ñëw ci ku tedd ki di borom Tuubaa Njaaréem ne ko yow bàyyu Seex Saalihu Mbàkke dafa am lu ma jaaxal ci yow ma bëgg la koo laaj sëriñ bi ne ko loolu lu mu ne ko taalibe yi niñ la bëggee ak ni ñu bëggantee ci seen diggante nga xam ne dafa mel ne hadis ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan laa tadxulul jannata hatta tuuminu wala tuuminu hatta tahaabu dafa mel ne sa taalibe yi rek moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax hadis boobule la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne al muminu lil mumini kal bunyaani yasuddu baxdoo baxdan jullit ak mbokkum jullitam dañoo war a mel ne ab tabax na birigéey ràbbaloo ak ñuy jàppante dafa mel ne addis boobu itam sa taalibe yi rek moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moomu sax ñi àndoon ak moom am na ci ñu ko bëgg waaye am na ci ñoo xam ne sëriñ Tuubaa ne ko yow naar bi mu ne ko Mbàkke sëriñ bi ne ko sama borom ñetti yëf damaa war ci moom ma def ko ba mu mat sëkk mbindeef yi itam ñetti yëf damaa war ci ñoom ma def ko ba mu mat sëkk te yàlla na ku mu gërëm amul lenn lum la faye lu dul jaam ñi ma ne ko waaw yow bàyyib sëriñ Saaliwu ñetti yëf yi war sa digganteeg sa borom yu mu sëriñ Tuubaa ne ko lum digle def naa ko lum tere defuma ko lum dogal neex na ma ne ko waaw ñetti yëf yi war sa digganteeg jaami yàlla yumu sëriñ Tuubaa ne ko mësumaa tooñ ku yàlla bind te tooñ gu ma ab jaam tooñ lu mu rëy rëy bam noppee laa ko jéggal te lépp lu ma am bokk kook ñoom taalibe yi ngay wax ne nag dañoo bëggante dama leen a boole luñ bokk te séddoo guñu ko moo tax mëne guñoo tàggali ko ku tedd ki di borom Tuubaa Njaaréem dal di bind wax ne yaa rabbi ij'al muridina maha fi hisnikal hasina wa samla ajmaha yow yàlla maa ngi ñaan nga aar murid yépp te def leen ñu nekk benn ànd fu ñu mën a nekk ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaaréem jëfiinu bàyyu Seex Saalihu Mbàkke am na ko ñuy wax Abdoulahi Ndour mas naa gis ko tedd ki di borom Tuubaa Njaaréem bi mu nekkee ci géej gi Sëriñ Tuubaa ne ko Abdoulahi Ndour foo dëkk ci réew ma di Sénégal mu ne ko Mbàkke man day Ndar laa dëkk Sëriñ Tuubaa ne ko boo delluwaatee ca Ndar na nga laaj sama taalibe boobu di Ibra Faal ne ko sëb sëriñ nuyu na la